sëñ Babacar mi ko sosoon nit dara taxul woon mu sos ko lu dul rekk dundal ak desal fi sunna bu Seydil Hadji Malick sosoon mu nekk occasion ci méthode du jàngale yi mu daan jàngale gàmmu moom daf ko defoon mu nekk école bu fa dajeek taalibe yi fàttali leen lan mooy lislaam fàttali leen lan mooy yar ci biir tariqa bi ngir rekk mu mën a tekkewaat dundu nit ñi ci roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo di fexe ba appliquer leen benn application pratique li nga xam ne moo di njàngaleem lislaam bu mag bi nga xam ni ku ca mooy rekk danga jubóog sa borom gàmmu noonu la ko defoon daf ko defoon pour mu nekk occasion donc Seydi Hadji Malick dafa xam ni taalibe tànk yeewoo ko jàngal ko du sotti waaw loo def ci moom it du sotti waaye boo ko xasee yee ba jàngal ko rekk jeex na moo tax mu defoon gàmmu sax ci méthode du jàngale yi la bokkoon daf ci daan dajeeg nit ñi pour fàttali leen jàngal leen xanaa léegi rek la nit ñi jël gàmmu def ko lu kenn xamul waaw di dukkat ak di dem di dellu seeg feew mu ne nga def ko